vainqueur du drapeau. Final ba jeex na final bu mag bi demoon ci Mbacké Assane Mesere lañ ko tuddee. waaye tubaarikàlla jàpp def na ci lu am solo. joxe na 100 000 francs kii raw moo 50 000 francs waaye président ñoo moom 50 000 francs kii nag mooy liggéey réew mi waaye Assane Mesere lañ ko tuddee Assane Mesere. baax lu nekk danañ leen ko tuddee ndax seen liggéey bu rafet bi ci réew mi yàlla fa leen ca man Dieng Sall communicateur kontaan naa. drapeau le numéro 5 waa dama ne Casamabo le numéro 5 Casamabo li nga def nii dafa yombul kenn ku ne xamee ne wala di wala dañu wut la yombul. Honorable député Cheikh Abdou. C'est parti pour la décision. Drapeau Baye Assane Mesere la ñu daw. Drapeau Baye Assane Mesere la ñu daw. Drapeau Baye Assane Mesere la ñu daw. Drapeau Baye Assane Mesere. Drapeau Baye Assane Mesere. Drapeau Baye Assane Mesere. Man Dieng Sall communicateur kontaan naa Mbacké lay xewee. Drapeau Baye Assane Mesere. Drapeau Baye Assane Mesere lay daw. La ilaha illallah. Kan moo jël bee kan moo jël bee kan moo jël bee. Kan moo jël bee. Honorable député Cheikh Abdou. C'est parti pour joxe hélas. Salaamaaleykum sama gars yi tey du ma nuyoo parce que tey dama am lu ma métti quoi mooy lan Baye Assane Mesere sama xarit sama doomu ndey Baye Assane lu tax ñu tuddee la lu toll ne course mbaam ak course mbaam ni mu toll ci réew mi yow ñu tuddee la ko waxoo ma ko Baye Assane lu tax loolu. beneen naqar bi ma amaat mooy Baye Assane ci biir course bi dama fi gis koo xam ne dafa jël mbaamam dem tuddee ko Ousmane Sonko Baye Assane xanaa yëgoo woon loolu. tuuti mbaam yi tuuti rek waaw mu Ndiaye defalaatal ma connexion booy noo tudd yow noo tudd waaw sa mbaam nu mu tudd kan mooy yéen mbaam mu ngeen juddoo ko Adji Sarr yow noo tudd sa mbaam nu mu tudd Adji Sarr waaw yéen Adji Sarr booy sa mbaam nu mu tudd Ramadan booy sa mbaam nu mu tudd sa mbaam nu mu tudd sa mbaam nu mu tudd ah sa mbaam nu mu tudd yow booy sa mbaam nu mu tudd yow kilo dugub booy sa mbaam nu mu tudd Bamba Cissé Zeyna sa mbaam nu mu tudd yow Reug mbër sa mbaam nu mu tudd Lamine Yamal ay waay Lamine Yamal am nga fi mbaam ah sa mbaam nu mu tudd waaw ah bu ndaw booy sa mbaam nu mu tudd ah booy sa mbaam nu mu tudd ah sa mbaam nu mu tudd yow ah yow sa mbaam nu mu tudd bëgg jàmm yow sa mbaam nu mu tudd yow Afrique léegi nag ñaari mbaam yi moom Macky ak Sonko ban mooy Macky ban mooy Sonko yéen ñaar nag course bi yéen ñaar rek la ni seetaan ay ci sama waa ji xam naa ne daal moom leen xam naa ko si ki tuddee mbaamam Ousmane Sonko wax dëgg yàlla tooñ nañu de waaw mënoon na koo tuddee neneen am na ci ku tuddee mbaamam nag Macky Sall kooku moom wax dëgg yàlla ko am inspiration la parce que Macky Sall ku ko tuddee mbaam tuddee nga ko turandoom ba nga xam ne moom la war a tudd ndax Macky mbaam la ku ko tuddee tur tuddee nga ko ki nga ko war a tuddee mais nag nan ngay rombee ko jëlee ko selekiti ku tuddee mbaam yow tamit ah Baye Assane mënoon nga maa yëgal bis bi de mënoon nga ma ko yëgal de wax dëgg yàlla instant yi nag gis naa lépp seetaan naa esthète yi seetaan naa lépp mais du ma la woo fii laay toog di la xaar ba nga ñëwal sa bopp Baye Assane lan moo tax woo ma yëgal mu lii ah Baye Assane yow tamit boo amatee yu mel nii nag ma koy wax am naa lu ma méttiwaat mooy am na ci koo xam ne
dafa indi mbaamam ba ci bis bi mbaam mi lànk ne du mbaam mi dafa lànk ne du daw. daa bañ a dem. waaw moom muy course di bañ a dem ndax la. maa xam. merloo na la torop. su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si. Ame Ndiaye. bu dee lekk day njëkkantu nga indi ko ci course mu def la nii. mbaam la nag comprendre ko. mbaam be sax moo ko gën. mbaam be sax moo ko gën. mbaam dara sa mbaam mi. barka suñu ñibbi yoo xool sa fi yëpp mooy gaañu. déedéet booy kaay booy non dafa mer booy teel kii booy mbaam mi gisuma ko mbaaw indil ma ko indi ko. jeex na rek booy xoolal mbaam mi sa xarit la course la rek daa gis ay nit moo tax taxamul nit bu ko door boo àggee dégg nga. waaw. waay non waay. kii xam nga xam nga maanaam booy bi ndeysaan mere na mbaam mi lool maanaam daf ko menacé maanaam dafa menacé mbaam mi de mort xam nga kon daal te dëgg yàlla ku nekk ak sa problème quoi mais vraiment li ma ci gën a metti nag gën ma siy jaaxal sooy bu nag sa waa ji wax ko dëgg nag xam nga baason dafa doon nit koo xam ni maanaam moom yàlla moo ko bind daal wàccee ko ci Sénégal mu mel noo xam ne moom rek moo ko fi mel ci Sénégal man dama koy wax nee naa ko yow moom war nga maa jox ci li ngay sangoo ba nga xam ne yow tout est permis yow maanaam yow yoon foo jaar yoon la mais nag yoon yi ngay jaar mu nekk yoon am na ñoo xam bu ñu fa jaaree du nekk yoon mais nag ba Assane wax dëgg yàlla sooy bu wóor la woon a topp ndax sooy bu kilifa la xam naa di nga ne xanaa man du ma kilifa sax mais sooy bu kilifa la léegi nga jël sooy bu yóbbu sooy bu moo baax ba Assane jàppal sa waa ji sooy bu nit ku baax la sooy bu sa xarit la sooy bu ku la bëgg la sooy bu moo xam naa ne moom sooy bu loo dugg mu ànd ci ak yow quoi moom parce que moom fi de damaa xamul lu ma war a wax sax parce que sooy bu ma waroon tane Baye Assane mais moom moo ànd ak Baye Assane quoi dem ci course mbaam bi sama mbokk Bawol wax dëgg yàlla man moom dama leen a bëgg moom ñii dama leen bëgg de maa ngi xaar Sa Ndiogou nag lan la war a commentaire ci course mbaam bi moom man ma xool bàyyi ndax Sa Ndiogou bi gars yi dem tàggu nañ ko ndax yëgal nañ ko ne ko course mbaam lañ tuddee Assane Mesere ndax sooy bu moom yëgal na bàyyi Sa Ndiogou ne ko moom day ànd ak Baye Assane Mesere parce que nag man ñoom ñaar dafa mel ni am na yoo xam bu ñu koy def Sa Ndiogou du ko yëg parce que non yaa yéen am leen jàmm rek billaay yéen moom jàmm ju bare bari la leen di ñaan parce que seen jàmm da maanaam jàmmi réew mi daa nekk ci seen jàmm yéen waa Solution TV parce que nit ñi yéen da ngeen a téye réew mi leen bàcc mu leer naññ mënut a ñàkk loolu. gaaw toog Moussa. Moussa nag keroog gën a ide. toogal gaaw. voilà macha allah Modou del xool ni ngay defee parce que boo yoree ñoo xam ni dañoo nekk à côté di la wili pande. waaw da nga leen di bàyyi xel Modou il faut nanditema bu ñuy dindi pajaasu Assane yi nga xam ni tax la ñëw waaw. waroon na la ko teel a wax. voilà di wax ni boutique solution. président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président lu la dal président bu ñu liggéeyee ñu def taxaw pour sëriñ jëlee fi ki la liggéey war nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi
mais li kenn xamul lan la. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon. waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat tàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.